sa jëkkër nanga ko ormal respecté ko nga góorgóorlu respecté say julli waxtu nga góorgóorlu alhamdulillah sa digganteeg sa borom fexeel mu rafet waaye sa jëkkër yëkkatiku sa jëkkër nanga ko ormal sa jëkkër nanga ko yërëm waaye sa jëkkër nanga ko taxaw waaye sa jëkkër nanga ko dimbali naam ñaata ci ay jigéen subhanallah ñooy fitnaal seen borom kër ba yàlla mere leen yàlla rëbb leen yàlla dencal leen yàlla nañ ci yàlla musal dencal leen safara subhanallah subhanallah jigéen day nekk jigéen koo xam ne jigéen day muñ waaye nekk jigéen nitu sutura waaye yow lu xew sa kër ñépp yëg ko problème bu ndaw bu nekk lépp ñépp yëg ko foofu ngay dem di jooytu ñooñu amaana sax ñu la ëppale ay problème te waxuñu la ko kon na nga taxaw sa borom kër naam na nga yombalal sa borom kër bul ko sas loo xam ne àttanu ko na nga ko yërëm te saa yoo jullee del julli di ko ñaanal allahu akbar del julli di ñaan borom santaala ndax mu taxaw sa borom kër xëy na am na loo koy reproché mais fexeel communication am mais nga ñaan borom santaala wëlbati xolam ba mu mën a delluwaat waaye sa jëkkër na nga rafet ci biir rafet ci biti devant sa jëkkër bul solu lu rafet que booy génn waaye sa jëkkër du gis sa taar